الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ci ndigalul sëriñ bi ci ndigal li ma joxoon wax ma ne bu waxee kàddu yi naa ko wax sànni kon hunna ummul kitaab kon li sëriñ bi wax tënk na lépp dama koy jottali tuuti rek ay kàddu yu nuyu ak cant ak ngërëm ak kàddu yu tuuti soññee jëme ci bokki taalibe yi mi ngi tàmbalee nuyoo bi nag ci président de la république njiite réew yi Macky Sall sëriñ bi nga koy nuyu bu baax ak mboolem délégation bi mu àndal bépp di ko sant ni mu ko waxee ci làmmiñam danaa ci dellusiwaat di nuyu mboolem ambassadeur yi nga xam ne teew nañ fi léegi te lépp mu mat ñeent fukk ak juróom ci ay réew yoo xam ne teew nañ fi ngir ànd ak sëriñ bi bis bi di sant bu baax mboolem këri diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi te lépp lu muy def mu ànd ko ñoom te ñi cëpp seen ndaw teew na fi ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di jéggalu nag ci yéex a yëgle gi ndax sëriñ bi dafa waxoon ne diggante si ubbite gi nekk wootewu ko ngir nit ñi ñëw daa bëgg rek ñu yëg ko ndax xataay bu moo tax ku ko yëgut tam nga xam ne noonu la demee waaye ñëpp sëriñ bi boole na leen ci ñu ngi sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bii di njabootu sëriñ Tuubaa gépp kenn desut ku ci amul ngant rek teewal nga sa bopp ku am ngantit yabaan nga ko teewal kon nag sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ngir xam ne liggéey ba nga ko yëkkatee ba nëgg ni yéen ak moom yéen a ko ànd kenn ku ne def nga ca la nga man def nga ca la nga mën ba liggéey bi taxawee nii di sant it taalibe sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ña ci jiitu ndax taalibe yi kenn génnu ci di sant ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ Tuubaa laxasaayu li topp ci ginnaaw sëriñ bi ba yoon wi agsi fii mu agsi tey ñooñu itam kenn ku ci ne pëstéef ak jiite ak doogu ga sa maam ju tedd ji amoon amaan nga ko ci liggéey bi wane ko ci lépp loo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko nga ànd ko ñooñu itam kenn ku ci ne pëstéef ak jiite ak doogu ga sa maam ju tedd ji amoon amaan nga ko ci liggéey bi wane ko ci lépp loo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko nga ànd ko moom kon nag sëriñ bi nee na ñooñu ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan ci barke sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen taxoon di jëf kenn ku ci ne loo ci jëfoon rek yàlla na ko sëriñ Tuubaa fay ginnaaw bu loolu jàllee nag sëriñ bi wax na ne ginnaaw boom jottalee cant yooyu ak ngërëm bi ndax wax ju du gudd ndax Cheikh Ahmadou Bari Mbacke Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo doon saytu lii ci wàlluk daara ji ak njàngale mi doon ko taxawu ànd ko doomam sëriñ maam Thierno moom sëriñ Moussa Bassirou ak mboolem ñi ko àndoon ñëpp ba ci Abdou Lahad Kam mi nga xam moo yor liggéey bi ak mboolem ñi ci newoon te doon barkeelu ay bâtiment te ñu leewoon ko lépp te buñ ci tuddee waaye Touba ca kanam tudd ci wax yi tarxee waaye ka ci jiitu nag mooy sëriñ Amdi Xadim mi nga xam ne moo fi jëkk liggéey ak sëriñ Cheikh Moussa Bakim bàyyiwuñ kenn sëriñ bi sant na ñëpp gërëm na waaye xam na ne lépp lu ngeen di jëf rek sëriñ Touba ngeen koy seeral sëriñ Touba ngeen koy seeral nag lu ko waay lebal rek dana ko fay ndax moo waxoon ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo waxoon ne sëriñ Touba ñeewut bor daa amul pay kon nag sëriñ Touba mi ngeen doon jëflanteel yàlla na leen fay lu koy sa njort ginnaaw bu loolu jàllee nag nee na mi ngi soññ nag bokki taalibe yi ci ñu xam ne liggéey bi rëy na lool ñëpp ci sonn ndax lii dafa bokkoon ci dénkaane sëriñ Touba yi ñu santaani woon waxoon naa ko ci bi ñuy woote bis bi waxaate dëkk bi di Touba dëkkub daara la waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahum kon loola bokk na ci naal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha andi na ko tey muy liggéey bu rëy nag boo xam ne ku fi mas a nekkee sëñ Touba def nga ko yitte def ci jom def ci taxawaay def ca lañ ca war def ba mu agsi fii tey ci ay loxoom kon ñu koy ñaanal nag ci barke Sëriñ Tuubaa
yàlla suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba somb yi nga xam ne am na ko lépp sotti ci loxoom ba mu sombaat yeneen somb ginnaaw boo loolu jàllee nag sëriñ bi wax na ne na ñëpp laxasaaywaat te góorgóorluwaat te xam ne liggéey bi ci kanam moo ëpp fuuf li ci seen ginnaaw ndax li koy tabax ba mu agsi fii li ko yor di ko saytu ba mu àgg ca fa mu ko bëgg ba bisu penc loola du liggéey bu tuuti kon lu ci waay jëfoon rek na gën a góorgóorluwaat te xam ne liggéey bi day door a tàmbali moo tax mi ngi sant bu baax waa Touba ci kanam ci yitte xalaat jure ji nga xam ne def nañ ko léegi ba joxe téeméer million ngir gàttaloo ko sim bi ci loolu nga xam ne def na ko di jeexale cant gi nag ci président ndax sëriñ bi wax na ma ne naa la jottali ak cant ci moom ak ngërëm ngir xam ne liggéey bii ni mu la ko waxee ci laam ñoom yéen a ko ànd ba mu ko tàmbalee ba nëgg ni ndax ba nga déggee mu yëkkati kàddoom wax ne day bëgg a tabaxal Sëriñ Tuubaa daara ju mag yàlla def mu yónni ma ci yow nga wax ma ne ma dama bëgg nga waxal ma sëriñ bi ne ko université bi xam naa ne rëy na lool waaye lu mu toll lu mu bari bari bu doon ñeent fukki milliards rek damaa bëggoon moo bàyyee ma ko nguur gi defar ko buñ ko mënta def ci mel ne at ñu def ko ci ñaari at ba ma ko waxee ma ñëw ci sëriñ bi wax ko sëriñ bi jot la ca cant ak ngërëm xamal la ne day liggéey boo xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp war cee barkeeloo kon nga may ma rek lépp lu ci ay tabax nga bàyyi mu ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne jaayante nañ dinañ ko def bu ko defee la ci des nag loo ca mën a def nga def ko fa sansa nga sasooni kon lépp lu jëm ci tëli yi ak assainissement yi ak éclairage public bi fas nga ko yéene def loolee itam tàmbali nañ ko ñu ci biir liggéey waaye yemoo ca laata sëriñ bi di tàmbali liggéey ba mu ko wootee rek nga yëkkati 1 milliard jox ko addee ne ko sama digg yow la bëgguma kenn di ci am seera ndax Sëriñ Tuubaa laa koy defal yemoo ca it centre formation bi nga xam ne defaat nga ko ci biir ak yeneen yi nga xam ne leen te yëpp ba mu la joxee kayit ba fa sens nga joxe diggal ba ñëpp ñooñu jël nañ leen kon loolu lépp itam mi ngi la ci sant di la ci gërëm di la ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ànd bi nga xam ne wóor na ko ne nee na Sëriñ Tuubaa la boole moom ci lépp loo xam ne nekk na ci nga ànd ci ak moom te xam ne sa yéene ci moom itam kon lim lay mën a fay mooy ñaanal la Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom liggéey bi lépp loo xam ne sa yéene ak sa bëgg-bëgg yàlla dimbali la ci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh